yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. jërë ngeen jëfati mbokk jullit yi vidéo bu gàtt laay def ngir leeralaat ñuy wax dégg naa leen jërë ngeen jëf dolli leen nag bu leen bàyyi parce que Maam Mor lii moo koy dundal man dama ne bu ngeen naree wax benn sëtu Sëñ Tuubaa dara wala kenn koo xam ne kilifa la ci yoon wi wax leen ma ko man ma engagé wu ko parce que man mësu kenn mësta dégg ma génn kaas ne liñ ma wax tam leen ma dëmm jiiñ leen ma sàcc jiiñ leen ma njaaloo jiiñ leen ma lépp waaye man ku fi ñëw xam ne man R+3 laa yëkkati liggéey ko nag ñaq ko barke Sëñ Tuubaa ñaq tàmbali naa leneen ak feneen waaye bu leen bàyyi boo leen bàyyee internet bi day wéet ndax Mame Mor Mbaye mooy dundal internet bi jamono jii ñu ne mais dafa am nag loo xam ne maa ngi leen koy wax yéen ñooñu di wax nag nawloowuma leen de gis naa ñëpp mais barke Sëñ Tuubaa defuma leen nawle ku ma ci bëgg a doon amut kanam yi ma gis darajey Cheikh Ahmadou Bamba bëgguma cee doon kenn waaw samay doom sax bëgguñoo doon yéen waaye da ngeen a wax dafa wax boo xam ne moom dafa ñaaw maa ngi dégg mu naan làmmiñu daaru moom du làmmiñu daaru Muxti déedéet daaru ga ma xam ci jom ci ngor moom du làmmiñ déedéet kàddu daaru Muxti kenn ko yor yi ko sell ku baax xëy na nag slogan la boo indi waaye moom moo yoroo làmmiñ boobu mais danga wax boo xam ne nii dafa doy waar danga ne dañoo jënd postu Mbàkke yu dafa jënd postu bii nga xam ne mooy postu représentant yow waxoo Mbàkke yu loolu mooy yoonu murit dañuy jaay postu nga bëgg a wax yoon wi yoonu murit yaakaar naa bu nit indi woon budget àddina bépp mënu fee am poste Sëñ Tuubaa doxewut xaalis te wax nga wax bu ñaaw wax nga wax bu rafetul ndax man de dem naa Angleterre gis naa représentant ya fa nekk daayira bu ne am na ku fa nekkal fa Sëñ Tuubaa ma dem Gabon naka noonu dem France naka noonu dem ci àddina bi yëpp fii ci Caaroy gii ma nekk ak Pikine am na ko fi représenté Sëñ Tuubaa ban poste la ñuy jaay ak kan moo koy jaay loolu génn leeralal nu ko ban poste la ñuy jaay ak kan moo koy jaay génn leeralal nu ko yoonu murit Sëriñ Tuubaa àddinaa ngi toll ni moom ci moom ni dënji mbaatee yu teeñ boroom ay tëndal xàmmeewu leen ak boroomi teeñ li lee tax mu daa tuubloo dammeel ak màqaaki teeñ ku mel nii ku am leeg moom na la wóor ne yaa ko tooñ Sëñ Tuubaa du tooñ ndaw du merloo mag mënut gant lay dëkkam amul xaar ma yàlla ak nit du xas nit ci waa këram deful xeej ji buy jël zaahiram sànge baatinam xañut nit mbiram biiram xañut nit mbiram kawam Sëñ Tuubaa lan moo rëy ci moom ba muy jaay pos li nga wax nii dafa ñaaw wannaat ko boo moytuwul lu bon dana la ci dal barke borom Tuubaa baat bii nga wax dafa touché te ku yaakaar yoonu murit war na laa touché te man nag sama yoon ci ni réew di doxe doo dégg ma wax ci waaye képp ku laal yoon wi ak koo doon ak foo ko doonee attaqué naa la guerre boo xamante ne dootul deñ ba yowmal xiyam continuer leen nag ngeen di wax ci man parce que wax ji daf may dundal maa ngi seetaan lépp di bég di ree teg samay mis wi taal sama kilim di sant Serigne Touba dafay riir moo tax ma fay ko ndax ñaq wi xaw ma kii ak sport bi ma jóge waaye na ngeen dal te xam ni yéen mënu leen dara ci yoonu murit wi yoonu murit ginnaaw tubaab yee fi nekkoon di ko xeex te mënuñ ci dara asama ak yéen defaat leen dil leen samay photo maa ngeeg yu may exporté maa ngeeg yeneen ak yeneen waaye nag du ngeen fi teg mukk loo xamante ne sama njaboot danaan doo photo yi ngeen di exporté yëpp mën naa koo jëlaat defaat ko fii ay galandir tàg ko sama nekk bañuma ko gis waaw man murit laa bu gëm Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal mu dimbali ma nag ma feeña jamono fii ci Caaroy gaar mënoon a doon lu ne Sëriñ Tuubaa def ma ni ma def ma mënoon a doon lu ne man mënoon naa doon lu ne parce que fi ma yaroo dafa doon environnement bu doyoon waar
guddi sax nit sañu fi woon a jaar man ci tirailleurs yi laa juddoo gis nga bu leen neexee ngeen ñëw pour ngeen am photo naturelle man ci camp bi sama wet nga xam ne fii le président Diomaye doon inauguré les tirailleurs sénégalais man fii laa juddoo man je suis un tirailleur man duma ragal je suis pas peur te ñi may wax xam nañ ko ñëwal sama koñ nga def micro trottoir yéen ñiy wax xamu leen Mame Mor xamu leen ma barke Sëñ Tuubaa xamu leen ma benn waay laa bu bëgg a baax rek ne naa xemmem yoonu murit di ci liggéeyal Serigne Touba mais man duma sax ku baax waaw duma ko baax damaa fas yéene ànd ak ñu baax rek yaakaar Serigne Touba gëm ko di ko liggéeyal ak désintéressement waaye man maa ne Mbàkke yu fay du seen moroomam baay lim fi def kenn mënu ko ci yi seeni baay seen askan wépp mënuñu ko lii man Mame Mor maa ko wax je veux le dire et dinaa ko waxaat